sëriñ si jamono boo xamante ne kenn ku nekk xelam dalatul si jamono boobu laa xëy rek lire si internet bi ñu ne soxna suñu wax Soumboulou Bathily wax na wax boo xam ne wax bu rëy la lan la wax ma ne lan la wax ñu ne moom kat dafa xas kaw yi waaye mu mel ni ba ñu ko dégloo moom te na mu waxee ak na mu bëggoon a waxee bokkul sax ak na nga xam ne noonu lañ la ko na waxe waat ndax parfois nit aborde sujet boo xam ne du ko mën a gérer mu mel ni erreur boobu moo ko dal dans sa communication waaye mu mel ni bi ñu ko dalee suivre ba léegi musuñoo gis si jëmmam wala si kàddoom mu def loo xamante ne tey luñ koy ŋàññale lañ koy tuddee kon kooku mérite nañu jéggal ko te yàlla tax waaye mu mel ni ku nekk reproduire na la mu wax ba sax am ñoo xamante ne doon nañ nee nañu dañu demoon pour corriger ko par defaale erreur bu ëpp ba nga xam ne loolu la def ndax jàpp naa ne bu fekkee ne moom Soumboulou dafa wax jëmale si kaw yi yow nga tontu ko amoo loo koy tontoo lu dul jëmale si li nga xam ne mooy waa ndakaaru te ku nekk xam na ne ndakaaru lébu yi ñoo ko moom amoo loo siy teg lu dul adressé leen doomaraam ba pare saaga leen ndey kon defe naa ne comprendre ñu fi jamono toll mu mel ni racisme boobu nga xam ne tey saa yoo ko tuddee dañ koy xool si diggante tubaab bi ak nit ku ñuul ki mu mel ni tey ñun nit ñu ñuul ñi suñu biir weesu na loolu ndax tey mu mel ni ethnie bi nga xam ne tey àdduna bi yëpp yëg nañ ne moo ko tas la guerre des ethnies képp koo xam ne mu ngi koy incarné wala mu ngi si invité nit ñi rek dafa mel ni il n'a rien compris kon ñuy yëkkati suñu kàddu tey di wax ne ki tooñ jéggalu la gën mooy nañu ko jéggal te jàpp naa ne ki tooñ jéggalu buñ ko jéggalee dootul def lu ni mel waaye nañu moytu bu nit juumee kenn ku nekk jël ko multiplier ko interpréter ko ba mu dem ba jur loo xamante ne boo léegi kenn du xam fan lay yem kon ethnie boobu nga xam ne mooy racisme nga xam ne racisme boobu mooy li muy indi mooy xeet boobu nga xam ne tey Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf ko dàq ba waral mu ne ñëpp nañ sant laay defe naa loolu buñ ci tënkoo ñun jullit ñi buñ ci tënkoo ñun nit ñu ñuul ñi buñ ci tënkoo ñun adduna bi yëpp defar kon jaaraama Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ngon may fàttaliwaat gaa ñi rek ni nañu moytu li jëm si tarixa moytu lu jëm si xeet moytu lu jëm si li nga xamante ne tey mooy religion ndax ñett yi jàpp nañu ne bu fekkee ne daay gii nit ñi di jéem a taal tàkk na mooy raw sax corona bi ñu nekk tey di ko jooy guddi ak bëccëg te kenn amagul solution kon loolu moo doon sama li ma naqari tey si li nga xam ne moom laa déggoon mu jëm si racisme waaye mu jëm si ethnie ngeen baal ñaax